أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu baax leen siyaar di leen fàttali rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafile koor gi di naafile yu nuy woowee naafile Sëriñ Suhaybu. nu tolloo nag ci guddik fukkeel gi ak juróom di guddi goo xam ne naafile gi ñu ko jagleel ci téereb Sëriñ Suhaybu yi naafile gu bari njariñ la, ndax Sëriñ Suhaybu mi wax ci téereem ba ne képp koo xam ne julli na ko dees na nangu ak julleem, dees na nangu it ak kooram, te lépp lu mu mas a def ci aw ñaawteef, lépp loo xam ne mas na ko def ci ay ñaawteef rek dees na ko soppil mu nekk ay yiw. lépp lu mu mas a def rek ci loo xam ne lu ñuy tere la, ay ñaawteef la, dees na ko soppil mu nekk ay yiw, mu mel daal ku ko defoon lu baax. taaraf wu ci ne ci julli gi dees na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ci àjjana. xaraf bu ci ne ci lim tari ci julli gi des na ko ci tabaxal ab dëkk bu mag a mag ci àjjana, dëkk bu mag. te mel na ni it ku lele mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gu am njëriñ la. mel na ne ku lele mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp rek mu lele leen. julli gi daal kon mi ngi noon julli gu am njëriñ la. naka lay demee nag mu ne guddik fukkeel gi ak juróom, julli gi naka lay demee juróom benni rakaa lay doon. rakaa bu ci ne boo jàngee Faatiha danga cee teg isaa jaa nasrullahi benn yoon ak qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom. isaa jaa nasrullahi benn yoon qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom benni rakaa lay doon. kon julli gaa googu di julli gu am njariñ, di leen wax rek ngeen di bàyyi xel julli yi, ndax julli gu am njariñ lañu leen di indil. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.